Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mbokki Xamle TV, mbokki réew mi, mbokki Sénégal, muy leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal yàlla jàmm. di ñëw ak yéen tuuti ci actualité bii nu nekk muy actualité politique ci Sénégal. lañ ciy wax mooy nanu rafetal àndoo gi mooy kenn ku ci ne gis nga ne jamono yi mbas mi mu ngi lëmbee àddina. mbokk yi réew yoo gis tey ñu sàggane woon tey jàmm ba ñu ñàkk ko daw nañ di ko wër. lii nag président Macky Sall président Idrissa Seck def ñu wootee ñoom ñaar ànd wax nañu 15 mois wax nañu nangam loolu yëpp du am importance. li am importance mooy bi nu waxee ci lan lañ juboo ak lu mënta doon njëriñu Sénégal ndax dina andi stabilité réew mi. président Idrissa Seck ci li nga xamante dénk nañ ko gis ngeen mu ngi former ay bureau xam ngeen ne kii dafa fas yéene liggéey. xool leen Awa Gueye Kébé bokkoon na ci ñi nekkoon ci parti réew mi ba nekkoon na vice présidente parti mu dem ba yàlla dogal seetaan dox seen diggante mu dem bàyyi parti bi waaye xool leen retrouvaille bi yàlla defaat seen diggante ba tey ñu ngi ànd. kon lii moo lay wan ne loo gis rek rafet rek ci am solo. xool leen ñi bàyyi woon parti réew mi te nekkoon ci parti réew mi bari tey amuñu beneen gannaaw bu ñu mën a xaj bu ñu gannaaw Idrissa Seck. loolu nag parti réew mi moo mel noonu du Idrissa rek a mel noonu. parti réew mi ñëpp nuroo xol yi nuroo ñoo nuroo kaddu yi sax bu nu àddoo ñoo nuroo ndax fu yéen àddoo kaddu rek dañ lay ne yéen ñëpp benn ngeen. waaw ndax kii bu waxee comme kilifaam donc loolu tamit lu am solo la ci parti bi. ñaareel bi mooy bëgg bi ngeen bëgg parti bi ngeen ànd ci coono jafe-jafe ñii ndeysaan di amee problème yu kër ñii di amee problème yu ménage gis nañ ci ay sëy yu tas mun nañ ko tudd waaye amul njëriñ. gis nañ fi ñoo xamante ne am nañ problème bu nekk seen i liggéey ñii gën nañ ci àddina ndeysaan. ana suñu frère Fallou Sam, ana suñu frère nu mu tuddati Pape Camara, ana suñu frère Essa Sankhare, ana suñu frère suñu doyen le leader Bathie Gadiaga, ana suñu frère nu mu tuddati suñu góor ga Pa Dougouti Traoré ana loolu tax ñu jël journée boo xamante ne dañ ko tuddee Memorial Day di bés boo xamante dañ ci ñaanal suñu way daw yi ndax ñoom nag amul lu leen mën a fayee lu dul loolu. dem nañu tuddee leen ay rii ay mbedd ay kër wala ay institution lan la leen di jëriñ lu dul ñaan wi li tax ñu leen koy tuddee sax mooy boo tuddee stade nangam wala riiwu nangam diw fàttaliku nangam ñaanal. kon ñu leen di defal ay journée privée di ñaan loolu bu jotee dinañ ci gën a waaye li mu bëgg daal mooy nan daw seytaan ñun ñëpp. képp ku nekk ci biir parti réew mi président Idrissa Seck mooy sa leader te moom moo tax tey nga exister ci politique parce que moom sa carrière yëpp politique Idrissa Seck la ko jox. loolu tax soo wàccee ci gannaaw ndiggay président Idrissa beneen ndigg boo dem doo ko xëy. il faut ñun ñëpp ñu xam ko. loolu la d'ailleurs loolu la ñuy ko wàccee ci wetu sunu frère Déthié Fall comme niñ ko koy di dénkee rek chaque fois di ko ne y a toujours ta place ci parti bi am nga ci place saa su ne donc nañ gën a góorgóorlu. président Idrissa ñi ko bëgg a jàppale liñ ko mën a jàppale lenn rek la mooy jàppale ko ci li mu bëgg parce que nit ki ci li mu bëgg rek nga ko mën a jàppale. su échec amee moom mooy am échec yow faluwoo moom mooy falu waaw te bu échec amee nag jàppal ne boo ko jàppalewul góorgóorlu ba échec am
bu daanoo ñaar ñoo lay wax waaw boo daanee nag da ngay war ci kaw ñaar donc nañu góorgóorlu le président Idrissa wéet na yàlla xam na comme ça yenn saa yi def ko nit ku mel noonu kan lay wóolooti parce que loolu ñun def ñu yàqal ñun def ñu yàqal bu ñu gisee mu ànd ak nit ba ci kanam ñu séparé wu te séparation bu amee kenn ku ne nga jàpp ne di moo nekk ci erreur di moo nekk ci erreur loolu amatul sens parce que wax ne di moo nekk ci erreur loolu fàttaliku xuloo la donc nañu góorgóorlu ñuy bàyyi fàttaliku yenn xuloo yi may jox dénkaan yi waa parti réew mi ci nekk bu ñu nekk l'avocat di jàll nañ ko biir ko respecté ki ñu respecté parce que Idrissa Seck tey président Macky Sall mooy nawleem mooy président mooy frère am mooy allié mooy lépp ñun Idrissa Seck lañu amal affaire parce que mënuñu jékki-jékki rek ñu ngi sóobu woon nu mu tuddati couleur orange ñu jékki-jékki rek soppi ko mu doon marron mënul nekk ndax couleur orange bii ma sol tarasi su ma ko naroon a jël ne dama koy suuf mu nekkaat marron day jafe même bu ko nekkee sax du rafet isaara yëpp loolu la ñun nag mën nañu am niñ jàppale état bi te lu dul ay soppeekoo ay bàyyi feek dem fee yooyu amul sens amul njëriñ moo tax ñi ko waroon man loolu laa koy tuddee te bàyyi ko dem ci APR dem ci yeneen parti ñooñu bu ñu am fu ñu jëfandikoo di wax ne wala fekk nan wala fekk si na déedéet ñi ko waroon kay li leen war tey mooy delluwaat ci parti bi jéggaluwaat ko wane ne Idrissa ku yàgg ci teen baan fekk la fa dafa yàgg ci teen bi di leen won di leen joxoñ yoon bi bul mbëkk mbir bi bul nangam ba lépp tey président Macky Sall gis na leader politique yëpp mais Idrissa la joxoon Idrissa jógu rek dem wuy ji Macky Sall ñun ñi lu tax duñu am xel Idrissa jógu rek sol daal am ne Macky maa ngi nii président Macky maa ngi déedéet président Macky lu ko wax ñu waxtaan ci li ñu waxtaan 15 mois pourquoi pas duñu waxtaan 20 mois wala 30 mois ñu naan boobu ak léegi ñu doon waxtaan ak nangam ak nangam fii la nangam te du ñàkk fayda yoon waroon nañ sax di organiser élection di dem mais di waxtaan ci suuf lan moo ci ne ñoo xamante ne bu ñu nee hopp rek bu ñu ko nee réew mi mën na tàkk seen kaddu rek wala seen film rek mën a taar réew mi mën a indi guerre nu mu tuddati civil ci réew ñooñu bu ñu optee toog waxtaan ci seen biir mais yow nga ne bëgg nga jàmm jullit nga wala coréen nga wala nag te bëggoo loolu lan nga bëgg dañu góorgóorlu bu baax a baax man mii di leen wax xam ngeen su ma ànd ak caaxaan nag loolu pour mu leer président Idrissa bi mbir ma xewee dama dem ba toog ak moom tête à tête laaj ko mu wax lu tax moo doon wax ne sama làmmiñ noppam loolu la doon wax diggante waat ñu nit loolu lañ koy wax parce que mooy doon wax ku amee kilifa du gàggantikoo ci mbedd loolu tax ñu dem gàggantiku ci moom donc gis nañ ne ku bëgg réewam la lu tax mu tuddee parti réew bi ñu bari bañ nañu jàppale ko ngir lan lu mu tuddee parti bi réew bi te moom loolu la ko ñun nag est-ce que xam nañ Idrissa ko est-ce que xam nañ ko koo xam ne réewam la gëm réewam rek la gëm moo gënal lu ne Idrissa ñëwul 23 juin bi gars yi di taal fii réew mi ñu lañ def ñi doon def 23 juin waa Yanama rek waa M23 ak ñooñu ana ñu tey ana ñu déggatul leen kenn bis ne am nga loo mos yaa ngi toog nag te ñu ko doon nga ñu ne lu tax ñëwoo ci mais xoolal ñaari xeex yii di xeexu sartu ndeyu réew muy le 2012 place de l'indépendance moom rek moo fa nekkoon ànd ceeg ñoom Cheikh Bamba Dièye ak ñoom Ibrahima Fall ak Youssou Ndour dans société bi mais ñi si des yëpp ka leader yëpp dañ dem campagne yi pourtant moom yoroon na budget campagne mënoon na dem campagne yi comme ñëpp waaye li ñu signé woon loolu tax muy xeex ngir réew kooku bëgg a réewam foofu nga koy seete ci yu mel noonu xoolal le 19 avril bi ñuy voté parrainage bi vote sans débat lu ne la def ndeysaan fii lañ koy kar fii maintenant jàpp ko tëju ko yóbbu ko ci police nu mu tuddati plateau
bokk naa ci ñi fa mujjee foofu ca police plateau ba nekk ci biir di ko xaar ba 2h30 ci guddi ci biir Ndakaaru nga war a ñibbiwaat fii ci Guédiawaye. Idrissa il faut nga xam li mu bëgg nga mën ko jàppale ci loolu. kenn du ko jàppale ci sa bëgg-bëgg yow ci bëgg-bëggam rek nga koy jàppale. nit la koo xamante ne tamit neexul a jàppale parce que du wax ak yow yenn wax yi parce que bariwul wax. koo xamante ne at bu nekk benn wala ñaari yoon la ciy wax seetlu leen bu baax 2012 ak léegi Idrissa lu mu génn def sorti wax ñun jamono élection yi campagne yeeg yooyu mais génn rek ne Idrissa day génn ci télé wala ñu ngi koy invité penco wala ñu ngi koy invité beneen émission déedéet donc muy noonu leader boobu noonu la mel. yow mi koy jàppale moom ngay jàppale ni mu bëgg nga koy defee ni mu bëgg rek nga koy jàppale donc il faut ñu comprendre ko bu baax ñun ñii membre responsable parti Rewmi ma leen di jox conseil ku ànd ak Idrissa ci Idrissa nga ànd ku bàyyi Idrissa gannaaw boo dem doo fa xaj conseil laa leen di jox de xam nga mën naa fi tudd ay tur te xam ngeen leen te déggatoo leen te ñu ngi woon ci parti Rewmi te moo ne ay borom dayoo la borom dayoo la ñu ngi woon ci parti Rewmi est-ce que xam ngeen ne président assemblée nationale parti Rewmi amoon na ku nekkoon président assemblée nationale parti Rewmi amoon na ku nekkoon président assemblée nationale xam ngeen nu mu tuddoon Youssou Diagne yal na yàlla yokk ko wér anamu bàyyi na parti Rewmi anamu déggatu ngeen ko fenn est-ce que xam ngeen ne am na ku tuddoon Pape Diouf nekkoon ministre de la pêche anamu déggatu ngeen pourtant cadre la woon ci parti Rewmi pourtant déggoon ngeen tuddoon Omar Sarr de daawoon na def fi ay sorti sax di sànni Idrissa xeer anamu déggatu ngeen moo ne député assemblée la de est-ce que député la ba léegi sax par loolu nag noonu ngay limee di lim ba ci suñu frère Thierno Bocoum yàlla na yàlla yokk ko wér mu ngi def effort mais Thierno Bocoum incontournable woon ci parti Rewmi loolu tax ma leen di woo di leen tàllal loxo sama frère Ousmane Thiongane suñu frère Daouda Faye suñu frère Pape Diouf suñu frère Omar Gueye suñu frère doyen Youssou Diagne suñu frère Thierno Bocoum ak les autres ñi nga xamante ne Samba Thioub déggatu leen parti Rewmi ngi noonu képp ku wàcc ci gannaaw Idrissa xaajatoo ci beneen gannaaw li ma wax nii nag cité naa ay tur maa ngi leen di ñaanal di leen sant di leen gërëm waaye dama cité ay tur ngir jàngale ka ne ku wàcc ci gannaaw Idrissa xaajatoo ci beneen gannaaw te beneen parti boo dem dañ ne ku wàcc sa ànd boo jub mu toj ñii ngeen gis ni ñuy yuuxu ci rajo ak télé yi bëgg lu nu am rek kenn ku ci ne bu doon moom la président woowoon tey ne ko ñëwal jàppale mu ci doxalin réew bu ñuy daw du ñu dawee tànk ñaari tànk de ñaari tànk ak ay loxo la ñuy dawee leer laa leen wax moom le président Idrissa wóolu leen ko man maa leen koy wax waaw man maa leen koy wóolu leen seen président wóolu leen seen njiit wóolu leen seen idole président Déthié ñu lay ñaan sa parti ngi ñaanoon nañ la ko dañu koy ñaanat sa parti mooy parti Rewmi amoo beneen parti Rewmi nga am président Idrissa Seck nga am responsable parti Rewmi bi nga am ñu lay ñaan nag yàlla na yàlla fànq seetaane seen diggante ba nga retrouvé wu ak sa grand frère sa kilifa sa idole sa sëriñ PDB même yàlla na yàlla defal la jàmm yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm di sant di gërëm ñëpp di wax ne ni ngeen dalal seen xel bu baax yii ngeen di dégg nii yëpp xurafaat yëpp revue de presse yi nangam ak nangam di jéem a jay ay nit yooyu yëpp bu leen topp ñooñu sax ñi koy jéem a jay maa ngi ñaan bu leen topp parce que bëgguñ leen woon nit dina la ñëw ne la ñëwal ma yénni la fekk du yénni la bëgg de la nga yéenu la bëgg xam dama ngi seetaan sànq seen TV gis revue de presse yi ñuy wax bay tudd de ci naan wala di ko jéem a peinture pour lan
te ñoom bëgguñ ko ñun ñoo la bëgg yow di président de Thiès Fall dëgg laa bëgg parce que da ngaa bëgg Idrissa donc nag Idrissa rek la Idrissa rek la waaw donc yàlla na yàlla jàppale te may ñu mën a topp dégg ñun nag ngeen baal ñu ndongo daara la xamuñu lu bari ci politique ou politicien waaye xam nañ politique nag maanaam politique taxaw ngir defar sa réew la loolu ngeen wax waaw defar sa réew kay l'islam diine waxoon nañ ne xubbul watani minal iman bëgg sa réew bëgg sa wax ci gëm yàlla donc ñun il faut ñu xam politique bi ñu xam nag du politique politicien du politique yu yàq du politique wuruj du politique nangam ku mën a war ku mën a wax fii jaar fii yow yaa déedéet loolu duñ ko def te loolu tamit président Idrissa gis nañ ne du ku koy def bu baax a baax gis nañ lii ñu koy jiw yëpp amul dara du koy ay wax na ci waxaan na lee wax na lee ay caaxaan ak yooyu boobu si moo leen jaaxal donc dañ ko jaar yoon la yoon boobu nag dañ ko bëgg yéen a tax yéen a mën a taxaw jant bi fenk ak kër bu taxaw ci boobu bu jant bi fenk jant bi dina fenk yàlla fenk di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm di daje beneen yoon incha allah jërëjëf Idrissa
Idrissa